أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki julli di seen mbokk seen xarit imam Youssoufa Niang mooy dellu seeg yéen seen waxtaanu koor comme nim kay defee bés bu nekk gannaaw biñ sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñuy dénkante ragal yàlla ak topp yàlla fa tabaarakallaahu képp ku ko man ci weeru koor del dem déglu ji fu ñuy tafsiré alquran dem ci jàkka yi daañ fi tafsir alquran wala nga dem jël sa portable déglu ci alquran wala nga déglu ci lu la delloo ci yàlla macha allah joxoon nañ leen ay naafila yooyu nañ koy def saxoo ka ku ko ci man salaatu tasbiya ñenn ñi daañ ko ci def salaatu tasbiya nekk na ay saba yoo xam ni boo ko defee dana doon 300 saba kon ku ko man nga def ko boo fekkee ni gaa ñi nee nañu ñu jàngal leen ko ci weeru koor gi pour ñu man koo def kon ñu jàngal leen ka nan ngeen koy defee xam naa danañ leen ko indil waxtaan woo nga xam ne spécial lay doon boo nga xam ne salaatu tasbih lañ ciy wax kooku dama leen di bàyyi seen waxtaanu suba ëllëg ñu defal leen ko salaatu tasbih wax leen nan liñ koy defee pour ngeen gën koo mokkal kon nawaafile yi nañ ci def li ñu man ku ko man te jàng alquran yoo xam ni da ngaa mokkal alquran su la neexee nga kàbbar guddi kàbbar booy naafile jàng suuratu baqara ba mu jeex jàng Ali Imran taaye sëlmal kooku kàng fóore yi laay waxal su fekkee ni pare nga jàng suuratu nisaa yi jàng maida taaye sëlmal muy 4 rakka kooku da boo ko defee ñaare xanaa boo moytuwul da nga sore lool fa tabaarakallaahu ñaan yàlla say soxla nee nañu day ba kooru déwén ngay dellu si de insha allahu taala yàlla mën na laa suturaal ba fa tabaarakallaahu bakkaar boo fa def yàlla jéggal la ko waaye boo ko mënul joxoon naa leen salaatu nuuriya ngeen def ko boo ko mënul defal fexeel ba def xul huwallaahu ahadun nga def ko 4 rakka bu nekk nga jàng ko 100 yoon ay waay googu naafila ku ko man boo ko defoon day muy 400 xul huwallaahu ahadun waaw 400 xul huwallaahu ahadun de 400 lixlaas nga fexe ba naafila def première rakka xul huwallaahu ahadun 100 yoon jóg taxaw defar xul huwallaahu ahadun 100 yoon taaye sëlmal jóg taxaw defar xul huwallaahu ahadun 100 yoon defar ko 100 yoon taaye sëlmal def xul huwallaahu ahadun 100 yoon muy juróomi téeméer nga ñaan yàlla sa soxla sa àdduna ak alaaxira insha allahu taala da nga dekki ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam dugg ak moom àjjana jo yonent alayhi salaatu wasalaam dëkk bu soobee yàlla insha allahu taala fa ngay dëkk ak moom mbokk yi ñu bokk yàlla nañ leen góorgóorlu sunu weer wii di weeru koor fexe ba rafetal ci fexe ba dox ci bokk képp ku la tooñ na nga ko baal te bul tooñ kenn képp ku la tooñ na nga ko baal te bul tooñ kenn ku la tooñ na nga ko baal te bul tooñ kenn bul ñaaw njort rafetal njort ci lépp góorgóorlu nag lépp loo doon def ba koor gi dikk na nga ko bàyyi jaamu yàlla rafetal sa digganteeg sa borom lépp rek ngir bëgg am koor ndax koor kët nee nañu yomb na de waaye nag pour nga am ko da ngay def yii sa monteeg ñoom nañ leen góorgóorlu ci koor gi waaye nañ leen bëgg góorgóorlu ba suñuy fukk ëpp suñuy benn mbokk yi bokk yàlla weer wii di weeru koor da nga ci dégg lu nekk bul ci xeex bul ci ku la tooñ ni ko bàyyee naa la ak yàlla lu la waay wax ni ko bàyyi naa la ak yàlla ku la tooñ bàyyee kook suñu borom lépp loo nga xam ni waaye wax na la ka wala mu def la ko nga waroon a xeex ak moom bàyyi kook moom ndax bu ngeen xeexee mën naam sa yoolu koor wàññeeku kon bul xeex te nag weeru koor dafa nekk weer woo xam ni surtout heure bii nit ñëpp kenn ku nekk seen xol day xaw a doy waar bu boobaa rek lu la waaye def rek muñal moo xam chauffeur ga moo xam chauffeur taxi chauffeur car rapide chauffeur clando chauffeur particulier chauffeur camion chauffeur lu mu mën a doon rek bu boobaa diggante bi day fekk nit ñi kenn ku nekk xol bi xaw a kii ndax day fekk ñu soxla yëfi ñangeen yi ak yëfi faaleen yi bu boobaa nag da ngay fexe rek ba muñ lu la waaye def rek asbiru wasaabiru muñal rek te sax ci muñ nga ndax léegi mu jeex lépp looy séenu rek bu agsee rek romb na la kon nañ leen góorgóorlu ba nga xam ni buñ ci mer lu la waay wax rek bul mer léeg-léeg nga mer ba bëgg a wàcc sa oto pour xeex waaye na nga muñ rek te dal nit na dal rek lépp lu mën a doon na dalal rek soo dalee rek yàlla jàppale la dalalal sa xol rek ak sa xel
nit ki na jiital xelam toujours su jiitalee xelam rek bu boobaa yàlla dana ko jàppale. kon bokk ñu bokk yàlla nañ leen góorgóorlu ba nga xam ne du ñu xeex du ñu xuloo du ñu saaga du ñu waxante lu bon du ñu waxante lu ñaaw waaye réew mii ñun ñëpp ñoo ko bokk. bu kenn waxal sa morom lu ñaaw bu kenn wax ak sa morom lu bon ndax réew mi ñun ñëpp genn mbokk la kenn ku nekk rek sa mbokkum sa morom nga te comme alquran dafa ni innamal mu'minuna ikhwatun jullit mbokkam kon jullit mbokkam kon ñun ñëpp ay bokk lañu ndax yow mi nga xam ne da nga bëgg a xeex ak kee ci ay wax yu néew dafa woor nga woor kon nañu góorgóorlu ba duñ ci defante lu ñaaw duñ ci waxante lu ñaaw. seen mbokk seen xarit imam Youssoupha Niang moo dellu seeg yéen moo ñëwoon ak yéen ci seen waxtaanu koor comme ni mu koy defee bis bi ne in uridu ilal islaha mastata'tu wa ma tawfiq illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu